panel bii di ëttu suñu maam taxawal benn programme bu bees bu ñuy wax xalxa 15 xalxa 15 ñu taxawal ka ngir bépp laaj bu jëm ci wàllu diine sëy wala sax dëkkandoo te it laaj bu ne dina jot tontoom ak ki nga xamante ni moo di imaam Ibrahima Mbay kon képp ku am laaj wala sax leerlu ci wàllu diine wooteel wala yónnee whatsapp ci numéro yi panel bi di taxawal programme bi chaque fukki fan ak juróom ci weer wi di leen xaar ci laaj yi kon xam sa diine dëgg la wante yokku ko lu war la bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain mbokku ëtt bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel ñëwaat ci beneen xalqa ci thème bu bees beneen encore muy thème bu jëm na ci wàllu daara te président Abdoulaye proposé ko muy wax ci question bi ni mu ko laajee woon aji jàng ji ak waajuram ak ki koy jàngal kenn ku ne lan mooy sa warugar kon mu mel ni thème bi dafa jëm ci wàllu xam-xam ndax ku ne daara ne xam-xam. ma profité ci imam dogguma la. mooy thème bi jëm ci wàllu daara. waaw mu mel ni jox nañ la sa thème. ndax yow doomu daara bu mag nga. génnee ci daara ju mag a mag. boo xam ne ay borom xam-xam yu mag ñoo fa génnee. yow yaay imam ma fàttali ne yaay imam Ibrahima Mbay di imaamu aslem juma aslem Grand Yoff pour ñi nga xam ne ni ñu ngi ñuy door a seetaan kon ñu bàyyi la rek nga continuer ci sa thème bi ok jërëjëf mu ngi noonu dëgg la wax nga dëgg ci doomu daara yi la ñu bokk wax dëgg yàlla di wax ne kon thème bi mu ngi jëm ci wàllu daara te ku ne daara rek ne xam-xam ku ne xam-xam it ci lislaam da ngay gis ne ni lislaam joxe yitte xam-xam joxewu ko leneen ci mbooleem jëfu li nga xamee ne mooy jëfu lislaam yi xam-xam lislaam da koo yëkkati benn jihaad la wala sax moo gën jihaad sàkku xam-xam xam-xam ci boppam mu nekk ndono yonent yi kenn doonu leen alal kenn doonu leen leneen xam-xam lañ leen doon kon xam-xam dafa yëkkatiku ci lislaam yàlla ne ñi ragal yàlla sax ñi mën a ragal yàlla ci jaamam yi ñooy ñi ko xam ñooy boroom xam-xam yi muy farata sàkku xam-xam farata la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu fàttalikoo ca xare Badar dafa jël képp koo xam ne prisonnier nga bu mën a jàngal nit ki ba mu fer ijji mën a bind mën a liir mu nekk sa gore kon jàngal nit ki mu ngi tolloo ak gore waaw yonent bi ne képp prisonnier boo xam ne mën nga jàngale ba jàngal fukki xele rek mooy libre nga waaw kooku yëkkati na maqama li nga xamee ne mooy xam-xam waaye maqamay jàngalekat ci boppam i tamit bu fekkee ne dañu xool ki nga xamee ne mooy aji sàkku ji xam jam ñu koy wax taalibe bi jamono bi muy jóg di sàkku ji xam-xam rek dikk na ci ay jeexital yu bari ñu ne keroog bu nee baa ñu jéggal côté baayam yëpp bu nee siin ñu jéggal côté ndeyam yëpp xam nga loolu moom taaliba bi la ñeel ak ki nga xamante ne bi mooy way juróom bi mu doon laaj lan moo ko ci ñeel loolu moo ko ci ñeel moo xam amee na fa xam-xam wala amewu fa xam-xam
waaye keroog bu duggee daara rek ba wax baa siin mimara rek ñu jéggal ay ñoñam yëpp. alhamdulilah loolu bénéfice bu toll noonu defe naa ne ku ko xam doy na sëkk ci nga jël sa doom rek joxe ko ca daara ja. nga gis ne moom taalube bi ñu gën a xeeb ci sunu jamono waaw nit ñi dañu tuutal taalube dañ ko xeeb waaye yonent bi dafa ne taalube bi bu génnee di dem di jàngi malaaka yi dañ koy lalal comme ni ngay génne ñu lalal la tapis rouge. waaw comme kilifa yi ni leen di lalalee. ndax dañu nekk ay kilifa ñoom taalube yi yonent bi dafa ne malaaka yi ñoo leen di lalal seeni laaf. ok waaw loolu ban maqaama moo ko gën a kawe. amul ki malaaka yi gën a yëkkatiku mooy kiy jàng alxuraan mooy taalube bi ci boppam. nga xam ne bokk na ci li tere àddina tukki mooy parce que gone yaa ngi ci daara yi ba léegi. saay wu ñu xëyee benn gone jàngul alxuraan benn xele waxul baa siin mimara keroog yàlla dina autoriser asamaan si daanu ci kaw suuf. waaw kon ñi bëgg daara di koy xeex ak di xeex taalube xamuñu ne ñoom sax seen jàmm la ñuy xeex. waaw yaa ngi bëgg daara di torox yaa ngi bëgg ñooñ daara torox waaw waaye loolu mooy li nga xamante ne bii mooy bu amee rek lii mooy am. ku nekk xam na ne alquran li njëkk a wàcc mooy iqra mooy jàngal. waaw jàngale yàlla njëkk a wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. saar ba ca toppit muy nuun wal qalami. nuun wal qalami mooy big ku la wax jàngal ci saar yi njëkk a wàcc ne la jàngal ci saar yi ci topp mu ne la di la wax waxu big bindukaay. waaw jox na la jumtukaay. jox na la jumtukaay. yi nga war a jëfandikoo. jumtukaay yi nag ñooy avancé ba léegi rek. bu njëkk ba big bu ñuy big maanaam xalimba la woon ak daa ngay soos. gannaaw gi mu nekk lànkar ak plume. gannaaw gi mu nekk big booy téye léegi mu nekk sax sa portable nekk ordinateur nekk leneen ak leneen. loolu yëpp day dugg ci big. waaw su ko defee kon alxuraan dafa teel a jox gëdd li nga xamee ne mooy xam-xam. ba ci jaamu yàlla sax. jaamu yàllay naafi la dem jàngee ko ëpp tiyaaba. jaamu yàllay naafi la jël benn téere di ko liir ngir bëgg ci xam-xam moo ko ëpp tiyaaba. nit fanaan na di julli ba bët set kenn liir benn téere wala ay feuille ci benn téere rek ëpp ko tiyaaba. daanaa faral di dégg ñu ne boo amoon alal. war a tabax juma ak daara. waaw ñu ne bàyyi juma ji tabax daara. loolu ni dama koy dégg. yonente bi sax loolu la wax. ok yonente bi def ne daara yi avant jàkka yi. ok al madarisu qabla al masajid. ndax jàkka ja jaamu yàlla lañ fay def jaamu yàlla mënoo ko def tànk xamuloo. dëgg la waaw yàlla def ne xam leen ma balaa ngeen may jaamu. jëf yëpp bu mu ci mënti doon boo ko xamul boo ko defee du baax. moo tax xam-xam mooy cosaan. waaw jëf doog a ñëw nag. waaw dëgg la xam-xam bu àndul ak jëf moom comme zéro. waaye xam-xam boo ko xamee nga jëfe kenn xamul sa dayo waaye xam-xam mooy cosaan. waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla def ko ne waxal ne yàlla nag ma dolli xam-xam. waxu ko yàlla nag ma dolli ma mën a julli yàlla nag ma dolli ma mën a woor yàlla nag ma dolli xam-xam. yàlla nag ma dolli xam-xam. dolleeku xam-xam rek la yonente bi mos a ñaan. ok ñaari yëf la mos a ñaan dollent. muy bii yàlla moo ko wax mooy del wax ne yàlla dolli ma xam-xam. ku toll yonente bi waaw mënoon na wax dolli ma mën a jihaad ma mun a julli ma mun a woor ma mun a am kattan am leneen am alal waaye mu ne ko del wax ne del dolleeku ci xam-xam del wax yàlla dolli la xam-xam. waaw kooku yàlla ko digal. beneen bi nag moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu doon dolleeku loo ko mos a jox bu dee lekk la wala naan la bu naanee wala mu lekk dafay sant yàlla dal di ne yàlla na nu yàlla may lu ko gën. lu ko gën lii. lii ma naan nii. wala li ma lekk nii. day sant yàlla ñaan yàlla mu jox ko lu ko gën. maanaam lu ko gën mooy. lu gën nag waaye saa yi boo ko mosoon jox soow. wala meew. bu naanee. dafa naan yàlla nañu ci yàlla dolli. kon soow la doon wax. soow la doon wax. ok soow rek la mos a ñaan yàlla ndollent. mais pourtant kon dafay delluwaat ci xam-xam rek ndax soow daanaka si baatinu soow xam-xam. xam-xam la ni mu sellee noonu. ndax xale bi li muy njëkk a naan xoojul dara ba ubbi xel mi soow la.
soow mu koojul dara. ok kon lim doon sàkku yàlla moo ko ne del wax yàlla mu dolli la xam-xam waaye moom moo daan def lu mu lekk wala mu naan ko bu noppee dafay ñaan yàlla lu ko gën waaye bu dee soow la wala meew dafa naan yàlla nañu ci yàlla dolli. ok dool leen tuk soow ak xam-xam rek la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dollee ko doon sàkku pourtant scientifiquement loolu ci xéewal soow wala meew xam-xam la xam-xam la ndax ci yàlla la jógee direct. soow moo sellu noonu même bañ ko tànnaloo ba muy yéeg jàlloon amoon na question mel noonu biñ ko joxee diggante sangara ak soow ne ko tànnal benn mu tànn meew ñu ne ko tànn nga bu baax bi kii mooy li naturel waaw mu ne ko tànn nga naturellement li baax kon meew la ñaar yooyu yu am solo la moom rek la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon sàkku dolli pour jox la rek li nga xamee ne mooy dëgg-dëgg xam-xam waaw te yàlla subhanahu wa taala jàngalekat la yàlla moo ne wa allama al aadama al asmaa yàlla ne man yàlla maa jàngal aadama maa ko jàngal ba mu gën malaaka yëpp ma def examen bi digganteem ak malaaka yi yoneen aadama gagné parce que maa ko jàngal kon yàlla jàngalekat la bokk na ci turam yi sax alim la waaw alim mooy aji xam ji waaw pour jox la maqaama li nga xamee ne mooy xam-xam ak it buñ ne woon ay waleen yu jihaade yàlla ne déet bu ñëpp jihaad yi na am ñu des ca daara ja ak jihaad li muy for nga xam ne buñ ne woon ay waleen jihaad yi jot na ñëpp dañu waroon jóg dem jihaad yi yàlla ne bu ñëpp dem na am ñu des ca daara ja waaw na am ñu des ca daara ja jàng xam-xam bi mais kon ñii waxu daara xeex daara yu kenn xamul ban façon nit lañu su ko defee loolu rek dafa jëm ci li nga xam ne mooy xam-xam ak daara ji yàlla xoolal fi mu teg boroom xam-xam ak xam-xam ci boppam ci gannaaw bu ne man yàlla nangu naa ne man awma buur bu dul man seede naa ko malaaka yi itam seede nañu ko ak boroom xam-xam yi boroom xam-xam yi la ci teg boroom xam-xam la muy ñetteel gannaaw seedeem moom yàlla ci ne seedeem ci tawxiid ak seede yi malaaka yi ci tawxiid boroom xam-xam yi la ci teg ñoom it xam nañ ne yàlla rek ay yàlla waaw loolu tamit maqaama bu kawe la ñeel ñi nga xamee ñooy boroom xam-xam yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom nee na yàlla ak ay malaakaam ak waa asamaan yëpp ak waa suuf yëpp mu ne ba ci xorondom ba ci sax li nga xam mooy jën wi nekk ci biir géej ga ñoom ñëpp dañuy ñaanal boroom xam-xam taalube bi sàkku ji xam-xam ak boroom xam-xam ñoom ñëpp ñu ngi julli ci moom ñu ngi koy ñaanal kon loolu wax dëgg yàlla doy na sëkk ci ñu xam lan mooy alquran yonte bi sax nee na ki gën ci yéen mooy ka jàng alquran te di ko jàngale xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu waaw xam nga ci émission ba xalqa ba le passé ñu ngi doon waxoon naa la ñetti liggéey yi nga xamee ne daanaka moo gën ci liggéey yi ma ne la woon mbéy ak liggéeyu loxo ak commerce waaye boo yeboo nga boole ci bu dee gis-gisu lislaam la sax da nga naan jàngale alquran moo gën ci liggéey yi waaw jàngale alquran comme ni ko yonent bi waxee ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran te di ko jàngale waaw kon loolu moo gën ci liggéey yi nga doog caa tegeele waaw moo tax sunu mag yi xamoon ko dégg naa borom kokki ki sos kokki dafa naa Ahmad Saqir loolu lañ koy wax dafa doon wax ne dégg naa bu fekkoon ne yàlla mayoon na ma ko damay fay taalibe biñ ma indil mais fay baayam moom sëriñ bi moo doon wax la waaw moom sëriñ bi ok damay fay taalibe bi mais fay baayam ndax li ma jox may ma occasion ma war a jàngale li ma ci nar a jëlee xele boo jàngal lu mu jàngati rek nga am sa wàll moo tax ma doon proposé nit ku nekk boo mokkalee fatiha waaye fexe ko jàngal sa doom yow waaw di nga ko yóbbu daara ja sax xëy na mais yow li nga jot a mokkal na ko mokkale ci yow kon nga xam ne fii ba ilaa yow mi din saa yi bu jàngee fatiha boobu nga xam ne bàyyam ak ko jàngal kenn xamul lii dellu ci moom dëgg la donte nag bu ko yëkkatee yóbbu ko daara ja te yàlla taxi tamit lam fay jàng da cee am wàllam waaw mais kon erreur gënu la rëy jur say doom ba ñu màgg ba gën àdduna te yëkkati woo leen yóbbu leen daara même bu dee benn at la musiba erreur gënu ko rëy nekk dara gënu ko nekk erreur ci jullit
waaw dara gën a ko nekk erreur ci jullit su ko defee loolu nag mooy li nga xam ne moom la ñuy xeex ci ñiy xeex di l'islam dañuy xeex daara ne yàlla bu mu fi am ak yooyu di ko xeex façon bu nekk nag su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne li ma indi muy alxuraan nit ñi ñetti pàcc lañ ci def pàcc bu njëkk bi mu ngi mel ni ki suuf soo xamee ne baax na mën na téye ndox te dina génnee gàncax mu ne kooku mooy benn groupe bi mooy groupe bi jàng diine ba pare di ko jëfe kooku mu ngi mel ni suuf soo xamante ne bii suuf si baax na te mën naa téye ndox mi dina génne gàncax kooku ñoom yiw kese la ñu am mooy premier pàcc bi ñaareelu pàcc bi mu ne mooy ñi nga xamee ne suuf si nga xamee ne dëgg la xëy na mënta génne gàncax mais mën na téye ndox mi ba keneen ñëw jëriñoo ko ku njëkk ki mooy borom xam-xam bi jàngale xam-xamam ñaareel bi mooy ki nga xamee ne jàngul xam-xam mais mu ngi dimbale daara mu ngi fexe daara tasaaroo dëgg la mu ngi jëm jàppale jël kattanam di ko def ci daara ji di ko tabax waaw di dimbale ndongo daara yi waaw lu mu ci mën mu def ko ci kooku mooy deuxième part mooy deuxième groupe bi nee nag beneen groupe bi nga xam ne nag yoonam ci daara yoonam ci alxuraan yonent bi ne mu ngi mel ni suuf soo xam ne tan la ab tan yonent bi ne na tan moom du téye ndox du saxal gàncax waaw suuf su yàqu la mënul téye ndox mi te tamit du saxal gàncax kon nag bul nekk ci ñetteel bi bokk ci su bombe atomique moo fa wàcc mooy fa wàcc fi nga xam ne bu fa bombe atomique nekkee moom yëpp yàqu na dara mënatu fa sax kon loolu mooy ñiy xeex daara foofu la leen yonent bi placé ñi dem daara yàlla dimbale leen ñu mën ci dara te di ko jëfe di ko jàngale ñu ngi ci premier degré ba ñi ci digg ba mooy ñiy jàppale daara waaw ñu ngi tabax daara ñu ngi jël seen doom sax di ko yóbbu ci daara loolu mooy ñetti groupe yi ni nga xamee noonu la yonente bi séddalee jullit ñi ni ñu mel ak li mu indi ci daara muy alxuraan bi mu indi muy daara kon loolu yëpp war nañu ñaax pour ñu jublu ci daara yonente bi benn bis ci Medina mu toog ak saxaaba yi ba mu yàgg mu ne leen est-ce que kenn ci yéen bu génnoon ci xur wi fii rek ñëwaat indi waale ñaari ponkalu giléem yu duufa duuf te amu ci benn bàkkaar dafa dem rek ñu ñëwaat léegi nii indiwaale xéewal gu toll noonu te amu ci benn bàkkaar saxaaba yi ne ko ñun ñëpp bëgg nañ loolu mu ne leen kenn ci yéen dem daara ja jàng benn aaya wala ñaari aaya mu ëpp ci moom moo gën a baax ci moom loolu mu def noonu xéewal googu la mu ne ko bu dee ñaari aaya muy ñaari aaya bu dee ñetti aaya muy ñetti aaya dem léegi indi ñaari gileem ni mu toll ci xéewal surtout ci jamono boobu ci naar yi waaw mu ne ko demoon daara ja léegi jàng ñaari aaya moo ko gën waaw xoolal loolu ni mu toll ci yiw nga xam ne loolu kenn mënu koo imaginer ni nga xamee noonu la ko yàlla màggalee moom li nga xamante ne bi mooy daara ak borom xam-xam ci boppam yonent bi ne juróomi yëf ñoo fi nekkal borom xam-xam wala nga nekk kuy jàngale xam-xam wala nga nekk ku koy jàng wala nga nekk ku bëgg xam-xam ak ñooñu xam-xam mu ne ñeent yi boo ci doon baax na mu ne bul doon juróomeel bi nag juróomeel bi mooy nga bañ daara waaw juróomeel bi mooy nga bañ daara mu ne parce que boo nekkee ci juróomeel bi da ngay alku bañ daara ak alkaande la ci dëkku jullit li njëkk a war a sonne mooy fexe taxawal jàngukaay comme ni nga ko fàttalee léegi yonent bi moo ko wax mu ne jàkka yi avant maanaam daara yi avant jàkka yi loolu waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la kon xam-xam a ngi noonu ki koy jàngee ngi noonu ki koy jàngale tamit mu ngi noonu kiy jàngi am na ci yu wudul jeex ki koy jàngal am na ci yu wudul jeex waaye xam-xam bi ci boppam it kenn xamul ni ko yàlla subhanahu wa taala yëkkatee dara melul ni xam-xam ci lislaam te boo nee daara rek mooy nee nga xam-xam boo nee sëriñ bi mooy ki koy jàngale boo nee taalibe bi mooy ki dem di ko sàkku ji gis nga maqamam ni ko yàlla subhanahu wa taala yëkkatee gannaaw bu xam-xam boobu wéyee nag muy xam-xamu sharia mbooleem xam-xam bu la mun a amal njëriñ yow te amal say ñoñ njëriñ sa société xam-xam boobu it day am tiyaaba boobule donte du yegg ca maqama bale waaye xam-xam yépp sàkku ko moo gën ñàkk koo sàkku
yonte bi nee na xam lu mënti doon moo gën ñàkk koo xam xam-xam bi bon mooy bi dëppwul ak lislaam te it amalul a njëriñ amalul njëriñ sa environnement amalul njëriñ tamit say ñooñ boobu xam-xam moom kenn sàkkuloowu ko kenn waaw kon mu ngi noonu xam-xam a ngi noonu ak ay maqaamaam ci tënk boobu nga xam ne tënk nañu ko noonu la incha allah. foofu moom. daanaka pay gi day jógee ko ci yàlla mais nekkatul sax loo xam ni yow da nga ko war a jël. comme ni ko kii sëriñu kokki bi waxee. waaw bu man. bu ma sañoon képp ku ma indil doomam sax man ma fay la. fay doom ji fay ko moom. waaw kon jàngal ko. waaw kon foofu dafa mel ni kon. répondre na question yooyu noonu. mu nga loolu gàttaay boobu yëpp répondre na. ku nekk si yéene ba nga ci am rek. am na nag loo xam ne dafa jaadu nag. bu fekkee da nga jël sa doom jox ko sëriñ daara bu mënul boppam di ko nemmeeku dafay baax. di ko nemmeeku dafay baax lu dul sax nemmeeku ko ngir gis sa doom. waaw nemmeeku ko ngir jàppale ko bu fekkee ne am aajo woon a jàppale. am na ñu ko mën a def ngir yàlla comme sëriñ boobule. waaye am na ñoo xam ne jamono naqari jamono. mooy waral loolu. dafa mel ni côté boobu la doon laajtee sax. ndax am na lu war ci sëriñ bi. wala am na lu war ci. sëriñ bi moom li ko war mooy jàngal ko rek. jàngal ko rek. ba mu xam rek waaw loolu rek moo ko war. bu dee waajur bi moom. peut-être xëy na mun nañ ne. comme ni nga ko waxee bu amee kattan. mun na ko dimbale ci wàllu. dimbale ko day baax dimbale doomam la. waaw te participer ci daara la yi tamit. ba pare tam da ngay amaat yiwu participer waale ci daara am nga ñaari yiw. da ngay bokk yóbbu sa doom daara. ak participer ci daara ci jàppale bi. parce que gis nga ko ci deuxième groupe bi ma doon wax. day bokkaale en même temps ci deuxième groupe bi. waaw kon bàyyi ko noonu rek baaxul. ñu bëri ngay gis nag ci ñu koy ayibee daara yi duñu daara. waaw duñu daara. dafa mel ni phénomène boobu sax moo gën a waral tey ñuy wax waxu xeex daara. am na ñu ci rax ñoo xam ne duñu daara. waaw daara moom mën na yelwaan. yelwaan léeg-léeg dafay dagan. waaw léeg-léeg sax dina dagan te fekk na sëriñ bi ñàkkul lu mu leen jox. waaw parce que ki nga xamante ne bii dafa jóge ci këru borom barke. sëriñ si dañ ko daan def. nga jóge ci kër gu borom barke nga ñëw war a toroxlu ci daara ji ñu ne la jëlal ndab li nga dem yelwaani. ah bon pour daf ma sa bakkan la woon yenn saa yi. yenn saa yi mu nekk xiif. xeetu tarbiya la daal. xeetu tarbiya la. am na koo xam dafay réeréelu. ñu ne ko dañ koy xam ñoom dañuy xam bakkan yi. ne ko kii dañ ko daan na dem jël ndab li dem yelwaani. ngir mu toroxe ca. pour buñ ko may joxee ceeb fii jox ko maafi bi jox ko lépp mu jaxase pour yar bakkanam daal. lam xamoon seen kër dañ koy commencé effacer ndànk-ndànk. dañ ko defee ci côté boobu danañ ko defee ci beneen côté bi. waaw kii dafa ñàkk ñu xool fu ñu koy dugalee. bi dimbale ko ci bakkanam. ñu woon ko ne ko yàggee am yéen benn ngeen. yëpp tarbiya la woon. daara nit ki bu xiifee sañ naa yelwaan. waaw sañ naa yelwaan. parce que mu mel ni dafa ci am phénomène bu bees. daanaka du ma tudd benn réew mais ci sous région bi. jógee ca sous région ba ñëw créé fi sa daara boo xëy rek yebal leen ñu yelwaani. loolu du daara di leen jox ay 500 francs par jour. loolu du daara nag mu mel ni loolu la ñuy xeex. daara boobu nag nekkul daara mais mbooloo muy dajale xaalis la. sëriñ bi mooy dajale xaalis am na sax dégg naa ñoo xam ne dañ leen jox seen doom pour di ca amale retour pour ñoom. da ngay jógee dëkku sàngam ñëw diw jox la doomam mais chaque mois da nga leen di jox nangam. moo xam ceeb nga leen di yónnee wala nangam. yooyu bokkuñ ci daara yi ñuy wax. mais daara dëggantaanu daara moom. mag ñëpp ci la ñu jaar de. yow doomu daara nga jaar nga ci daara. yéen bu fekk question bi mooy ndax bi yelwaan ngeen bu fekkee da ngeen doon yelwaan ban xeetu yelwaan. dañ daan yelwaan bu baax. mais bu ñu daan yelwaan. mooy dañuy jàng fajar gi ba bët set ñu yelwaani li ñu yelwaani mooy ndekki. waaw. bu dee ne fu demee ni ki suñ dëkk bi nga xam ma bañ a tudd dëkk bi gànjaay bu dee gànjaay la. gànjaay jamono yooyu. li ñu doon yelwa am ci suba gi mooy sànqal. waaw. lay jox ay sànqal ay dugub. waaw boo ñëwee ñu boole ko ci njël li. maanaam jamono yooyu ndekki li cere la daan doon. ndekki li moom yenn saa yi muy nekk cere. mais lu gën a bare sànqal lañ lay jox. bu dee fu demee ni kaw la nag moom lañ daan ndékkee lañ lay jox ñoom tamit. ñi ay mburu ñi ay suukar ñi ay nangam bu dee añ bi tamit loolu lañ lay jox rek. parce que man dama daan gis man fee bi ma nekkee kaw. maanaam dama daan gis suba si nii am ay taalibe yu ñëw yelwaan. ñii noonu lañ ko daan defee. ñu nekkee ndaw def nañ ko fu ne. noonu lañ ko daan defee mais du woon pour leneen pour ñëw sotti ñëpp bokk añ la. te yàlla maa ngi lay wax ne am nañu xamoon nañu ñun ci jamono. ay kilifa yu bokk ci ay kër kilifa ñamu daara ji dàqal leen seen ñamu kër léeg-léeg. parce que ñamu daara ji ñam yëpp la ñuy dajale. waaw kër yëpp ñoo ciy indi ñoo ciy participer dafa doon neex. waaw da ngay gis ay doomu patron yoo xam ne dañuy ñëw di njoganalu ci daara ji. ci ay yelwaan.
kon yelwaan baaxoon na boo xoolee sax doomu daara sax ak nit ku jaarul ci daara seen comportement sax day am différence bu rëy mu ko tarbiya bi la yar sama genre gi yëpp tey boo jaxasee woon ñam jox leen duñ ko lekk te ku xiif vraiment maanaam bu fekkee da nga jógee daara moom yooyu dootu la sa yoon newu ca kooku tarbiya la su ko defee yelwaan bu fekkee da ngay xiif dafa jaadu am na ab yonent ab nitu yàlla bu mag muy Moussa Xadir dañoo dem ba yelwaan seen tukki boobu am nañ problème ba yelwaan waaw biñ duggee ci kër gu ne ñu bañ leen a sarax waaw ñu ngi doon yelwaan parce que dañ ko aajowoo waaw yelwaan moom mën na ne ci boo ko aajowoo waaw léeg-léeg mu nekk aajowo bi tarbiya wala mu nekk da ngaa xiif nga laaj waaw mais bu réglé woo jeex na ñun bu ñu yelwaanoon suba gi bu 10 heures dañuy ñibbi dem jàngiwaat ba tisbaar nga dem yelwaaniwaat añ waaw boo amee añ ci bëccëg bi da ngay ñibbiwaat waaw mais ci côté comportement bi ñuy gis tam nga gis taalibe bi du sol dal amul yére xotteeku yooyu comportement yooyu tam lan moo koy waral loolu tamit sàggante waajur wi la sàggante sëriñ bi la ak ñàkk gu métti yi tamit waaw ak ñàkk gu métti taalibe moom baaxoowul sax gaa di set yenn set yi mais dañ daan def àllarba bu nekk ngeen dem fóoti waaw àllarba bu nekk dem fóot sa yére waaw maanaam daal dama daan méngale ñett yi ne góor war na koo jaar pour nekk nit mooy mu jaar daara wala mu jaar armée wala mu dugulal waaw ñett yi daal nit war na fa jaar tuuti pour ñu xaw a defar sa bakkan dëgg la waaw daanaka ñoo xaw a yem dëgg la waaw doomu aadama bu ne rawatina jullit war na yóbbu doomam daara mu ñam tumuranke tuuti xam nga mosoon naa la fi wax ci benn émission ne la benn xalqa ne la yonent bi dafa ne boo yar sa doom yar ko ñetti juróom-ñaar waaw juróom-ñaar bu njëkk bi def ko buur juróom-ñaaru ñaareel bi def ko jaam mooy fi nga ko yóbbu daara dëgg la boo ko yërëmee ñun ñii wóor nañu ne doo ko yóbbu daara bu ñu suñu waajur yërëmoon duñ dem daara moo tax yore mooy day dugg ci loolu day dugg ci daara day dugg ci tarbiya gone gi waaw kon loolu daal mooy waxtaan mi defe naa su ko defee waxoon naa léegi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne même dem di waxoon naa bu dee naafila moo ko gën mais sàkku xam-xam moo gën lu dul moom dafa am benn ku ñuy wax Ibnu Wahb dafa toog ci taaliba Malik yi la woon di jàng ba mu yàgg mu bëgg a jóg julli Malik ne ko fa nga jëm day gënul fi ngay bàyyi waaw nekk ci téere yi di jàngale nekk ci daara ja moo gën jóg di defe la lu loolu même bu dee julli la sax waaw kon loolu mooy li nga xamee ne loolu day dellu si waat ci xadis bi yonent bi doon wax ne tabax jàkka tabax daara moo gën tabax jàkka waaw mu ngoog waaw Mame Mbaye nag moo ci dolli woon benn question waaw mun nga tontuwaale question bi direct rek comme tey dañu xaw mel ni dañu xaw a am problème technique waaw donc mun nañ dugal question bi nga tontu ko moom da doon laaj ñetti sëriñ yi mu ne cheikhu sëriñ boo xam dafay jàngale ak sëriñ boo xam dafay yare ak sëriñ boo xam dafay yéegalaate ñu koy wax seyku taalim ak seyku tarbiya ak seyku tarqiya maanaam ci gàttal seyku taalim mooy kiy njëkk ci gone gi mooy ku koy jàngal alif ba sin mimara jàngal ko téere yi ba mu xam lu baax xam lu bon waaw daal di koy liggéeyloo ba yaramam baax kooku mooy seyku taalim foofu rek la mën a yem moom day jàngale téere yi rek noonu ki nga xam ne nag mooy seyku bi ci topp mooy kii xam sa bakkan nit kii gisee kii ne kii xam ne kii ku rëy la mu xam naka lay def ba dindi rëy gi bu gisee nit xam ne kii ku bëgg alal la mu xam naka lay def ba dindi bugg alal gi def fa leneen bu gisee kii xam lan mooy sikkam kum gis xam na sikkam mu dindi sikkam mu fexe ba dindi loolu ci moom kooku mooy deuxième degré sëriñ bi en général nag mën na nekk dañoo teqali ko en général ñaari sëriñ itam mën na nekk kenn léeg-léeg seyku taalim bi nekk en même temps seyku tarbiya bi waaw day nekk mais en général ñu gën a bëri buñ demee ba yegg ci maqama tarbiya dañuy bàyyi taalim bi ak ñeneen waaw muy njàngale beeg yooyu dégg naa ay sëriñ yu bëri am na maqama bu ñu yegg dañ naan ku wut si woon lii boole naa la ak diw wala seetil foo ko jànge ji man maa nga ca leneen waaw kon ñaari seyku yooyu am na seyku bi ñetteel bi nag mooy bi nga xam ne passé na ñaari degré yi moom occupé wul say cër yeeg yooyu occupé wul say jikko yeeg yooyu mais moom ruux gi la occupé moom ruux bi la bëgg a defar kooku ruux lay defar kooku mooy seyku tarqiya moo lay yëkkate ba ca kaw a kaw waaw ñetti sëriñ yooyu nag ak a jafe mu daje ci kenn
waaw am na ci sëñ dégg naa benn sëriñ nee nañu moom ba mu demee da nga xam ne yegg na ci war a nekk seeku tarqiya dafa tëj daara ji wëlbati leen ci ñeneen daal di defe leneen moom ne ku bëgg lii ku fi lii indi woon defal lii demal ci ñii ku leneen taxoon jóg nag kaay ñu ànd loolu mooy teqale diggante ñetti seeku yooyu ba mu ngi noonu waaw kon mu ngi noonu ñu ngi gërëm Faly xam ne mooy doxal site bi ak ki nga xam mooy Zeynabou mu muy coordonnel ak président ak Omar ak ñëpp rek waaw kenn ku ne ñu ngi lay dool jox sa wàccuwaay di la nuyu di la ziar di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu